wax na ko léegi dafa am fu mu nekkoon te amoon fa nag cër bu rëy ndax ci kilifa yu gën a màgg ci kuréel googu la bokkoon. yàgg nañoo waxtaan mu waxoon ma yéeneem ci ñëw ci parti bi waaye comme kilifa gu ne rek ñaanoon ñu may ko mu waajal boppam waxtaan ak ay collaborateur am ay àndandoom. tey la décidé finalement comme ñu ngi ci dëkkam muy Mbour nekk ci tournée boo xam ne biir département bi moo ñu tax a jóg dëgg muy dëkku kaw yi. defe naa fan yu bari ci tournée bi mu ngi ànd ak ñun ñuy wër mu décidé woon tey ni dina fësal duggam ci biir Pastef ànd ci ak collaborateur bi ñëpp moo taxoon ñu ne nañ ko waxtaane nii. Pape Birame nag yàgg nañoo waxtaan, yàgg na jàpp ci liggéey bi, yàgg na am yéene gi, yàgg na it di joxe xalaatam ci lépp lu ñuy def. loolu mun naa ne gën saa gàtt ay at la boobu mu nga woon ci beneen parti ba ni mu décidé ni day ñëw ci suñu parti bi. ñu koy dalal ci parti bi moom ak njabootam yépp di ko wax ni këram la ñëw ndax parti bi képp ku bëgg Sénégal rek, képp ku bëgg ñu soppi réew mi dëgg képp ku bëgg naxe bi ak tàppale bi ak nooteel bi ñuy dund jeex, parti bi sa parti la. te gëw ma ni am na sénégalais bañ loolu. moo tax du lu ñu tëj parti bi du moomeelu kenn, man mii ko jiite moom ma parti bi. ma koy fàttali ni du man maa ko taxawal sax, te bis bu ma demee ba lay taxoon ñu jiital ma génn ci, waa parti bi dinañu am seen fulla bu doy ne ma abal ñu suñu parti ñu jox ko keneen continuer liggéey bi. du parti nit, du parti boo xam ne dafa am une seule constante et tout le reste ay variable la. suñuy daje dañuy waxante dëgg doog a jël décision bi nga xam ne moom la ñuy ëpp jàpp ni lii mooy décision bu baax. parti bi tëjuwul ci kenn. bu ñu dooree ba léegi gis nañu jamono ji ni Sénégalais di ñëwee ñu jóge ci parti bu ne. gis ngeen sax ñoo xam ne ci nguur gi lañu bokkoon tey ñu ngi suñu biir parti. am na ñoo xam ne ci nguur gi lañu bokkoon dem ba gis ni lii ma dégg ni moo gën a njënu maanaa ñu ñëw ànd ak ñun tey ay maire lañu ci suñu coalition lañ leen tabbee, suñu parti moo leen tabb ba tey nekk nañu maire. am na ñoo xam ne dugg nañ ci bureau politique bu parti bi te barki démb ak barkaati démb nguur lañu àndaloon, waaye bi ñu demee ba gis lii moo gën a dal sama xel dañoo ñëw ànd ak ñun. su ma waxee loolu nag dama ko wax pour soññ. bari na ñoo xam ne tey seen xel a ngi ci parti bi waaye dañu xaw a ragal ndax dañoo jàpp ni parti bi lu tëju la. parti bi dafa am ñu ko ŋànk rek te ku ñëw dañ lay xatal. déedéet, loolu amul ci parti bi. parti bu ubbeeku la parce que li mu bëgg ci réew mi Sénégal yëpp ay daje defar ko. parti bi ubbi na ay loxoom, ubbeeku na ci bépp sénégalais boo xam ne say loxo set na. soo musee ànd ak nguur ak yooyu intéressé wuñu ndax léeg-léeg Sénégal ne yow yaa ne woon da ngay soppi système bi te yaa ngi ànd ak waa système bi. boobu dafa xamul luy système. système mooy règle yi, charte yi, tëralin bi ak doxalin bi, waaye système du nit ñi. toujours su ma koy mandarga dama naan soo jëlee diine bu mel ni islam bi muy ñëw fii daf fi fekkoon ay nit ñu nekk ci beneen système di jaamu ay xërëm, di rey seeni doom yu jigéen, di naan sàngara, di def lii di def laa. bi mu yegsee dafa andi beneen système ne lii mooy règle yi, ku ko nangu rek ca nga bokk. ña nekkoon ci leneen ñoo bàyyi loolu ñëw dugg nekk ci islam ba ñuy mujj cee nekk sax ay njiit jiite nekk ay xalif ci islam. kon ku ne da ngay soppi système, règle yi ngay soppi. waaye waxoon damay ñëw sénégalais bu ma jàpp ni mus naa bokk ci gaay rek nañ ko génne ci réew mi andi yeneen sénégalais yu jóge xaw ma fan. du loolu mooy système bi. kon parti bi talal na loxoom ñëpp. ku yaakaar ni rek réew mi dañ ko war a defar te déglu nga ñu dégluwaat ñu gis la ñu tëral ci xalaat ci nu ñuy def ba réew mi dellu si loxo waa réew mi, nu ñuy def ba nooteel gi jeex, nu ñuy def ba suñu koom-koom ñu jëlaat ko, nu ñuy def ba yemale sénégalais yi, nu ñuy def ba dumuwaate bi, tëjaate bi ak reyaate bi jeex ci réew mi, nu ñuy def ba sénégalais bu ne moomaat afiyam, waaye nu ñuy def ba lii nga xam ne mooy farata ci sénégalais yi dund gu yomb.
faju njàng ndaw ñi am liggéey ku yaakaar ni loolu yëpp ñu dajale ñun li ñu teg ci projet gis nga ko ci rek parti bi sa parti la